yëpp loolu mooy secouer internet bi c'est parce que dafa jël ay espèces yoo xam ne dañ ko may Sénégal ah gars yi ñooñu ko may juif yi ñooñu ko may ay espèces yu rare ay oryx lañ leen di woowe léegi oryx yooyu dañoo bokk ci ay espèces en voie de disparition mooy espèces yoo xam ne dañoo nekk di disparaître ci àdduna bi donc ñu may ko Sénégal ñooñu may ko Sénégal juif yi ñu may ko Sénégal hébreu yi israélien donc buñ ko mayee Sénégal dañoo bëggoon Sénégal am ci espèces yooyu donc mu nekk ay accords yoo xam ne dañ ko am ak état Sénégal léegi ministre de l'environnement boobu noonu moom dafa bëgg espèces yooyu te du moom kese moo koy def espèces yooyu normalement ci suñu parc lañ nekk kenn amul droit génnee leen foofu nga def leen sa propriété privée nga def leen loo xam ne yaa ko moomal sa bopp léegi ministre bi loolu la def dafa jël oryx yooyu mu jël leen non seulement amul droit yóbbu leen këram mais bu mu leen di yóbbu këram ñaar ñoo ci dee affaire bi def scandale bu mag du le fait que ñaar dee ci loolu moo tax affaire bi nekk scandale lu tax mu nekk scandale mooy comment cela est-il possible que ay espèces yu protégées yoo xam ne ci parc lañu waroon nekk ministre ñëw génnee leen ci parc pour yóbbu ko ci domicile privé te domicile privé boobu xam ngeen ñaata la fu mu leen yóbbu noonu 5 hectares la xam ngeen ñaata la ci millions plus de 190 millions 190 millions de francs CFA ñun lu ñu leen di wax yëpp mën ngeen ko vérifier après 5 hectares plus de 190 millions de francs CFA léegi yéen journalistes yi dem leen laaj Abdou Karim Sall boobu noonu nan la fexe ba am 190 millions yu mu jëndee foofu 190 millions de francs CFA boo leen di ne xaalis amul Sénégal seen xaalis a ngi noonu da ngeen di wuti seen xaalis fu mu nekk seen xaalis yaa ngi noonu ngeen koy dégg chaque jour 5 hectares 190 millions de francs CFA ay espèces yoo xamante ni kenn xamul ñaata lay jar actuellement ci àdduna bi mu jëlee ko ci parc yi yóbbu ko pour moom chaque jour bu yeewoo mu koy gis muy kontaan doomam mi di ko gis muy kontaan sénégalais yëpp lu ñu moom mu jël ko yóbbu ko këram léegi loolu mooy seen liggéey lu askan bi moom yëpp ñu nangu ko ci loxo askan bi ñu def ko seen bos. C'est ça le scandale Abdou Karim Sall boo ngeen di dégg noonu scandale boobu loolu la donc ñaar dee nañ ci instant yi incident diplomatique moo am entre Sénégal ak juif yooyu parce que juif yi dañoo laaj ay explication état Sénégal dañu leen ne kii may ñu ko ministre de l'environnement du moom lañ may affaire yi du moom lañ may espèces yooyu dëkk Sénégal lañ ko may comment cela est-il possible que kooku muy transférer affaire yi ba ñaar di ci dee mu koy def propriété privée mu koy def lu mu moomal boppam donc loolu scandale bu mag la nekk di jur entre Sénégal ak dëkk boobu noonu di dëkk juif yi donc gis ngeen lu ñuy andi ça veut dire Sénégal léegi ñun amatuñu benn crédibilité démb rek maa ngi leen ko doon wax mais ça veut dire ku ñu bëgg a may dara tey sax duñu ko may parce que day xam ne ministre yi soit ñoo koy sàcc wala Macky Sall sàcc ko wala Rakom sàcc ko wala keneen sàcc ko mais c'est ça le Sénégal ah lépp lu ñu leen di wax tuuma lu ñu mun ngeen ko vérifier seen bopp tapé leen scandale Abdou Karim Sall boobu noonu di ngeen ko gis ñun nee nañ duñu tuumal kenn duñ tuumal kenn donc 190 millions de francs CFA loolu mooy lu gën a ndaw ci lu ñu yor ci biir 190 millions de francs CFA 5 hectares de terre 190 millions la ko jëndee 190 millions les gars je ne vous dis pas 100 000 francs je vous dis 190 millions de francs CFA loolu du kër loolu du bien yu ci nekk loolu du dara 190 millions loolu la 5 hectares yi jar point waxuma la lépp lu mu ci investir après ministre Sénégal yi 190 millions la ñuy jënd cash ay espace 190 millions ngeen ne lii du scandale ngeen bu ko étouffer ñun kenn du fi étouffer scandale sa waay ñun buñ ko yégee non 190 millions yooyu xaalisu kan la sa waay sénégalais yaa ngi bëgg a dee sa waay ñu ne xaalis amul ci dëkk bi terrain kese jar 190 millions ay këram immeuble am ak yeneen yu mu yor yooyu kon yëpp buñ ko estimer valeur u ñaata la 190 millions de francs CFA ah sénégalais yi man de lii laa leen mën a la nekk di xeex di leen wax loo xam ne xamoo leen ko ñun lii lañ leen mën a defal di génn di leen wax parce que
da ngeen di ne xamuma ko yëguñu ko lii léegi amatoo leen prétexte ne yëguñu ko parce que boo leen abonné ci page bi di ngeen yëg lépp lu xew ay bien Sénégal nga def ko sa bien personnel Abdou Karim Sall pour lan parce que Sall nga sant yéen daal famille Sall yéen daal sama gaay képp ku sant Sall yan jël nga Sénégal seddoo ko quoi 190 millions man 5 hectares yi ñoo ma gën a choqué que affaire animaux yooyu animaux yi dee nañ ñëpp xam nañ ni Sénégal lañ ko mayoon Sénégal moom mu jël ko yóbbu ko këram donc il a fallu que agent yu ciy liggéey mu muté leen parce que am na benn agent bu fa nekkoon di liggéey kooku dafa doon bañ yu mel noonu donc il fallait que ñu jël court-circuité kooku ñu dàq kooku ku compétent koo xam ne yoon la doon teg ci dëkk bi ñu dàq kooku indi keneen koo xamante ni kooku dina leen ko nangul c'est ça le Sénégal les personnes dignes soxlawuñu leen nitu dëgg yi soxlawuñu leen ils veulent quelqu'un koo xam ne lu ma la wax di nga ko def nga tëj sa gémmiñ léegi scandale bi éclaté na c'est ça le Sénégal les amis moi je suis désolé def nañ lu nekk abonné wu leen ci page bi ngeen suivre combat bi ngeen partager vidéo yi loolu tamit mu nekk seen participation parce que lii nii dëkk bi ñun ñoo ko moom sa waay yii bu leen choqué wul ngeen jàpp ni c'est normal ngeen di toog di ma seetaan doo leen ci def lenn loo xamante ni mun ngeen ko soutenir tuuti pour sénégalais yi jot information bi après lay continuer est-ce que vous avez envie que seen doom yi bañ a fekk dara Sénégal loo xam ne ñoom tamit mun nañ ko moomal seen bopp parce que ñii jël nañ lépp 190 millions kan la nekk ministre ba mun a am terrain 190 millions kañ la nekk ministre ba mun a am terrain valeur 190 millions xool leen depuis kañ lañ ko nommé ba tey 190 millions 180 plus que 200 millions mais c'est pas possible presque 200 millions terrain kese 5 hectares 200 millions presque benn nit ministre bu nekk yeneen ministre yi kon ñaata lañ jël ci Sénégal ñeneen ministre yi kon nañu estimer lépp li ngeen di ne amul Sénégal ñoom ñoo ko yor ñoom ñoo ko yor lépp li ngeen di ne xaalis amul ñoom ñoo ko yor sa waay ne cherchez pas loin donc moo tax ñu ñuy xeex ñu ñuy saaga di ñu sosal di ñu defal lu nekk c'est tout simple ça animaux yi léegi dee nañ léegi Macky Sall ban image tu renvoies de notre pays parce que loolu foog ngeen régler ko ak juif yi te xam ngeen juif moom du bàyyi mu sedd léegi créé ngeen problème diplomatique entre yéen ak juif yi waaw parce que juif yi ñoo ñu ko mayoon pour suñu parti juif yi ñoo ñu ko mayoon léegi am ngeen créé ngeen problème diplomatique ci ay affaire doon juuj njaaj si problème diplomatique parce que gars yi dañoo demander des comptes à l'État du Sénégal mais comment ça se fait ay espèces protégées ministre yóbbu ko këram ba ñaar di ci dee c'est ça donc sama gars yi lii daal laa leen doon indil comme révélation ne leen nañu góorgóorlu rek nañ góorgóorlu ci xeex bi parce que on a affaire à des criminels quoi on a affaire à des personnes sans cœur donc nañu xeex quoi parce que on est mal barré on est très mal barré on n'est pas sorti des pétrins encore bon je vous souhaite une bonne journée donc prenez soin de vous partagez leen vidéo bi sénégalais yi jot ko publier leen ko YouTube dinaa ko dugal léegi ci sama chaîne YouTube pour yéen ñi may suivre YouTube KS Fof TV pour ñooñu tamit mën ko jot mais xam ngeen sénégalais yi déglooñu donc yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu doole def leen le nécessaire ba sénégalais yi jot ko merci beaucoup à tous waay que Dieu bénisse notre pays la patrie ou la mort le Sénégal vaincra inchallah ciao salaamaaleykum